ba dellusiwaat sama kàddu bi ma koy daaneel maa ngi ko woon daaneel ci nga xamante ni mooy Alaaji Mansour Mbaye mu baax mi di waxkatu dëgg te na xam ko ci doxal ab diggante maanaam rattaxal ab diggante. Alaaji Mansour na nga xam ni fu réew ma sa toll ba nga génn sa kàddu wax mooy lu koy defar réew mi romb na foofu ci lu nar a ñaaw ci lu nar a musiba soo génnee war ngaa génn wax soo génn itam war ngaa génn wax kon ñoo ngi lay ñaan nga génn wax comme ni nga ko daan defe kilifa diine yi du ma cité benn tur ndax taalibe laa waaye ñun ñooy seeni taalibe te ñun yéen rek la ñu am yéen it ñun rek ngeen am kon ñoo ngi leen di ñaan ngeen génn wax ba réew mi yépp xam ni waxoon ngeen bañ a doon kilifa yi xamoon nan ko waaye ngeen doon kilifa yi waxoon nan ko kon ñoo leen di sàkku ci yéen du luñ leen di imposer parce que sañu nga ko waaye dañuy sàkku ci yéen ngeen jóg taxaw taxawaay bu am solo ba lii ndox mii di wal ngeen teel ko arrêté bala moo wala ngaa ndax fi mu toll nii neer yi tàndur na fi mu toll nii dëkk bi mi ngi jëm ci kaw total ku waxul nag li wolof naan ku artuwul bis mën naa ñëw nga àtte te boobaa booy àtte day trop tard nit ba musiba am maara day taali nit loo suñu ko ngeen doog a génn di wax su boobaa lan lay jëriñati tey ngeen a teel a génn wax ak kii ci palais bi président Macky Sall ñun day desee luñu la dara bi la président Abdoulaye Wade bu xatalee sénégalais yi ñoo génn taxawu la jàppale la ba dugal la biir palais président Macky Sall est-ce que xam nga ne yow li nga def ak temps bi nga def pour dugg palais benn politicien musu koo def te à cause de sénégalais yi Macky Sall est-ce que def nga 5 ans de opposant est-ce que def nga 10 ans de opposant su ma jiwul sa première élection présidentielle ci loolu la sénégalais yi jël dugal la palais loolu mënoo koo fay sénégalais yi kon ndalawaay bul wëlbatiku di xeex ak ñoom wala nga di leen rey monsieur le président réfléchir bu baax te nga xalaat bu baax fi la sénégalais yi jële ak fi la sénégalais yi dugal xalaatal loolu bu baax monsieur le président. di ñaanalaat nag président Ousmane Sonko gis nañ ni métti na noonu yaa ngi taxaw ak saay-saay si ak yàqkat yi ñii wax di wax ñii programme di programme ñii lal di lal waaye borom bi subhanahu wa taala gëmul nelawul te mi ngi gis lépp lu waay def xam na ko looy nas looy nësëb looy waajal xam na ko te moom moo am jàmm moo am salaam moo mën a musal nit yàlla na la suñu borom musal yàlla na la suñu borom aar yàlla na la suñu borom sàmm suñu borom mi muccaloon suñu maam Ibrahima ca sawara yàlla na la muccal waaye suñu borom mi muccaloon Cheikh Ahmadou Bamba keroog bi mu sànnee derem bi ci géej ga suñu borom mi ko sàmmoon aar ko ba dugg ci biir ndox mi yàlla na la suñu borom sàmm aar la ba lii ñi lay nasal di ay rëq-rëq ki pexe nga mucc ci waaye ñoo ngi lay ñaanal suñu borom musal la moom mi nga xamante ne mooy borom bi subhanahu wa taala ku muccal nga mucc yàlla na la muccal suñu borom yàlla na la musal ca na mu musale woon ca Musaa nu mu ko muccale woon ca Firawna yàlla na la suñu borom musale noonu mbooleem ku fi mës a jaar ñu teg la ay natt ak ay rëq-rëq suñu borom rek mooy ki la muccal kon suñu borom moomee yàlla na la muccal ñoo ngi lay ñaanal tawféex ak taysir waaw àddina nag jafe-jafe boo mas a gis jàpp ndal rekk ci topp des fois di nga traversé ay guddi lëndëm di nga traversé ay bëccëg yoo yaakaar ni du jeex
wala ay guddi yoo yaakaar ni du jeex waaye après boo muñee rek jafe-jafe rek boo mën a muñ jàpp na la ciy topp te jàng nga alxuraan xam nga la sunu borom wax nee na inna allaha ma saabirina maa ngi ànd ak way muñkat yi te sunu borom de ku mu àndal doo perto ku ànd ak way muñkat yi te nga muñ xam nga ni sunu borom perto kon nag jàmm ci yow salaam ci yow tawfeex ak taysir yërmande ju mat sëkk waaw yàlla na sunu borom aar coow li bari na waaye jàmm rek ngay am jàmm rek ngay am ñoo ngi laa ñaanal guddi bëccëg suba ngoon ñaanal lan la ko fu ne ñaanal lan la ko fu ne fépp fuy bëre bu ñaanukaay rek ñaanal lan la fa jàmm ak salaam ak tawfeex ba fi nga bëgg procès bii nga bëgg a yóbbu Sénégal suñu borom dooleel la ci ñoo ngi sa ginnaaw tey ñoo ngi sa